Saliou Mbacké nettali na ko ba tey wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima woy laa day mel ne bidaa te man du ma def bidaa mu ne nañ ko tuddi ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi li njëkk bàyyi ko daal di ca teg kàddu yi teg ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéende moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñu lépp kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci positifam ci yéenam ci jëfam woo naa jël lépp jëwale ko ci bis bi Saliou Mbacké nettali na ko ba tey wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima woy laa day mel ne bidaa te man du ma def bidaa mu ne nañ ko tuddi ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi li ñoo da ngay tontu xam-xam ñoo di xasse. bismillah. waaw sëñ bi naka mu. ñu ziar bu baax bàyyi nga am tawfeex. yaa ngi si jàmm. ñu sant bu baax a baax ñuy teewal waxtaan bi am na solo trop macha allah. yàlla def na de moom ñun moom ñu ngi fii si Japon de waaye màggal gi ñu ngi koy màggal bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax. waaw fii moom. ban preuve nga am ci di jaamoo yàlla ci màggal gi ba. ban preuve nga am ci di jaamoo yàlla ci màggal gi ba. waaw maanaam jaamu yàlla yi maanaam mooy kaay leen sant la ma yàlla sama borom. loolu kay waaw maanaam. kaay leen fan. kaay leen sant la ma yàlla. non kaay leen fan. waaw ne kaay leen kay am na fu mu bëgg kaay leen fan. waaw fi mu ko teg maanaam pour ñu ñëw sant. de jël ko kaay leen fan ngeen di ñëw fan. kaay leen fan. Touba foo ko mën di defee baax na parce que ñun nekk ñun Sénégal. mbokki ana modérateur yi. ñun ñu ngi fii ba Japon te ñun ñu ngi koy màggal. ok léegi. waaw lan ngay màggal looy màggal. lan la ñuy màggal. li ñuy màggal xamoo ko. lan ngay màggal. lu ñuy màggal maanaam bis bi ñu sëñ bi woon ñu kaay 18 safar kaay leen ñu sant la ma sama borom. lan ngeen di màggal lan. kan ngeen di màggal. ki ñuy màggal suñu borom la ñuy màggal. seen borom ngeen di màggal. suñu borom la ñuy màggal. léegi. sant yàlla. yàlla ko jàppal ab bis. sant yàlla moom kenn jàppale ko bis. kenn jàppale ko waxtu. chaque jour dañ koy def. la moo tax ngeen jàppal ko bis 18 safar. dégg dama ne la ñun chaque jour dañuy sant yàlla chaque jour. ok la moo tax ngeen jàppal ko 18 safar. waaw 18 safar gi maanaam sëriñ bi si boppam moom moo ne ñu ñëw sante la ko. ok léegi xaaral ma tegal la benn vidéo léegi nga xam ne mooy sa xalaat dégg nga. waaw baax na ñuy teewlu. jaajëf waay. waaw comme da ci la xale si. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا déglu leen. Saliou Mbacké nettali na ko ba tey wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima woy laa day mel ne bidaa te man du ma def bidaa mu ne nañ ko tuddi ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi li njëkk bàyyi ko daal di ca teg kàddu yi teg ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéende moo gën tabaski yéen mooy suñu lépp kon bu àggee lépp lu am taalibe man yéen ci woo naa jël lépp jëwale ko ci bis bi Saliou Mbacké nettali na ko ba tey alhamdulilah wasalaatu wasalaam. dégg nga lu wax xam nga ku wax kan la ubbi sa micro bu baax. teewlu na kàddu yu baax sëñ Bass Abdou Khadre mooy wax. waaw nee na tabaski moo gën màggal. mu ni. tabaski moo gën màggal. man tabaski moo ma gënal màggal de ndax man vacance. non nee na màggal moo gën tabaski boobu. déggoo li ma la xanaa. man màggal moo ma gënal tabaski man. màggal moo la gënal tabaski. waaw. su ma may conseil sax war dem Sénégal bu dee màggal la bu dee tabaski la du ma dem màggal laay dem. ok léegi tabaski yàlla ko wax ci alxuraan nee na fa salli li rabbika wanhar. tabaski na nga rendi. tab gàtt nga julli ñaari rakk.
am nañ ci aaya ci alxuraan. waaw léegi màggal bi nga ne moo gën tabaski léegi ana sa preuve. man laa la wax man dama part personnel du man ku mu neex nga ne man léegi ana sa preuve. man dama ne man dama part personnel man sama man la engagé du ay de la part xam nga fekkoon de la part la rek. non dama ne man dama part parce que yow yaa ne la bas wax gëm nga ko yow personnellement yow. màggal. moo gën ci yow tabaski yaa ko wax. moo ma gën a tabaski man ma ne la waxam bi du dëgg may indi la aaya. man aaya laa la indil. ci màggaayu tabaski. léegi yow nga ne waa lu wax dëgg la léegi yow fan nga teg ni màggal moo gën tabaski. man laa la wax man xam nga man bañ nekk dama ne la man li ma intéressé maanaam man parce que àdduna non attends dañuy déglu wante parce que àdduna ku nekk ak sa philosophie ku nekk mën na ne man loolu dafa yomb quoi. philosophe bi nga am ok comme léegi yow diine l'islam philosophe la nekkatul loo xam ni dañ ci am preuve ci yàlla ak yonentam léegi philosophe la quoi. waxuma la cadre dama ne la yow philosophe bi nga am yow ba taxaw ni màggal dafa araam. de philosophe non attends affaire bi parce que yaa ngi gëm tabaski màggal moo gën tabaski ci loolu lañu nekk ndax tabaski moo gën màggal moo gën tabaski ci lañu nekk. dama ne la yow preuve xaaral rek ma ñu la preuve bu leer ci alxuraan ci màggaayu tabaski yow nga ne màggal ko léegi yow ma laaj la sa preuve yow nga ne ma philosophie. non dama ne la yow philosophie la war a demee wala ay texte la war a demee. dama ne la yow li nga gëm yow ba ni yow maanaam màggal dafa araam man gëm-gëm boobu noonu laa am ci màggal ni màggal jaamu yàlla la parce que di nga jël xewal togg ay ñam jox jaamu yàlla yi ñu xewal sant parce que suñu borom lan la wax si maanaam togg ñam jox nit ku xiif mu lekk ba suur këll. gisoo ñu xiif foofu Japon. fi déggoo nga ni parce que. bien sûr am na fi Japon. bien sûr. waaw am na ñoo xam ne ni fii am na ñoo xam ne ni fii. est-ce que yow li ngay def màggal yaa ngi koy def ci ñu xiif Japon. pour nga xaar ba màggal doog a joxe ay lekk. te pourtant ñooñu xiifuñu ñu dem màggal xiifuñu de. te pourtant am nga ñu xiif ñooy romb foofu léegi la moo tax yow joxe lekk bi 18 safar nga koy xaar quoi pour joxe. maanaam man même bu dul 18 safar sax man su ma gisee su ma gisee nit ku xiif dama yor kat dama koy yëg damay jënd ñam jox ko mu lekk. da nga ne yow da nga koy denc da nga ne yow da ngay denc li nga yor ba màggal yaa ko wax sànq. non waxuma dama ne la màggal moo ma gën a tabaski mais waxuma ba kat dama ne la yow même non léegi ok léegi màggal moo gën a en tant yow jullit nga wala doo jullit. musulman la. ok léegi musulman la man. léegi nañu xool musulman boo nee nangam bi moo gën tabaski en tant que musulman sa cëslaay dafa war a nekk lu yàlla wax wala yonente bi n'est-ce pas. man ma ne la tabaski yàllaa ko digle ma indi la aaya bu ñëpp mokkal fa salli li rabbika wanhar yàllaa ne reddi sab gàtt julli ñaar rakk tabaski. julli ñaar rakk tabaski nga reddi sab gàtt am naa preuve yow mi ne nag màggal bii nga xamante ni ginnaaw ay islam taxawee ba am ay siècle lay doog a ñëw nga ne màggal boobu moo gën tabaski. léegi en tant que man jullit ak jullit ci lan nga may convaincre soo bëggee wax ni màggal moo gën tabaski. li ma lay convaincre mooy lan exemple tey laa lay jox tey tabaski tey kenn ku nekk exemple tey da nga jënd sa gàtt rey ko sa kër yow ak sa famille. yàlla diglewul nga rendi gàtt tabaski mais yàlla digle na ko. yàlla diglewul nga rendi gàtt màggal mais digle na ko tabaski n'est-ce pas. non dama ne la bu dee tabaski tey kenn ku nekk kër gu nekk da nga jënd sa gàtt ngeen rey ko en famille. yéen ñëpp xam nga ngeen célébrer tabaski bi quoi en fait. mais bu dee màggal Touba la exemple tey laa lay jox nii. loolu am nga ci preuve ci alxuraan n'est-ce pas li nga wax nii. non déglu ma expliqué ba dama ne la. waaw am nga preuve ci alxuraan lii. non déglu ma expliqué ba pare balaa rendi gàtt am nga ci preuve ci alxuraan n'est-ce pas. am naa ci preuve. ok très bien. parce que suñu borom moo ñu ko déggal mais dama ne la kër gu nekk soo ko mënee. nag la wax parce que nekkul obligatoire. ok léegi yow màggal bi fa la ko suñu borom digle 18 safar. ngeen rendi gàtt fa la ko borom digle. ñun seexul xadim si boppam moo ñu ko digal suñu wasila moo ni kaay leen santale ma sama borom ñu fekk ci sant googu noonu ba lépp lu nu am dañ koy jël lépp ñëw ñun suñu alal ak li ñu yor lépp ñu jël ñëw santale ko mais ñun bu tabaski jotee li ñu wat dañ koy def te bu ñu woowee ci sant yàlla tamit parce que yaakaar naa nit ku la woo ci jaamu yàlla di nga ko ci fekk si xanaa. ok léegi jaamu yàlla kan moo koy décret bi kan moo koy joxe yàlla ak yonente wala sëñ Tuuba. jaamu yàlla yonent bi gaa ñu baax ñi sëñ Tuubaa ak maam Alaaji Maalik ñëpp képp ku la woo ci jaamu yàlla fekk ci ko parce que woo wala ci lu bon ci jaamu yàlla. kon sëñ Tuubaa am na droit ne damaa bëgg bis bu nekk man maa décréter ci diine ji ni balaa ngeen di tëdd julli leen ñaar fukki rakk. bu ñu woowee ci jaamu yàlla dañ ko ci fekk ci te moom ci loolu la ñu woo sax.
non léegi moom mooy parce que décréter léegi comme moom mooy joxe ndigal ci diine nekkatul yàlla ak yonente bi. parce que lim ñu woo ci yàlla ak yonent bi la. lim ñu ok woo même parce bu que la màggal woowee lan ci la yàlla même bu la woowee ci non yàlla ak attends yonente bi. parce que màggal lan la te ba màggal lan la diggante tey boo ñëwee boo xëyee suba tey balaa ngay def dara da nga wàccee kaamil durus ay xasida togg ay barna jox jaamu ok yàlla ñu lekk. léegi yow da ngay julli n'est-ce pas. damay julli. ok très bien. tisbaar ñaata rakka la. tisbaar ñeenti rakka la. ok yow nga ne man juróom laay julli. ok li nga def baax na. tisbaar ñeenti rakka la. ah yow nga ne man juróom laay julli man xam naa ñeent la waaye juróom laay julli. non mais pourquoi ma ne juróom laay julli. parce que ñeent la ñeent. parce que sëñ bi ko digle. déedéet sëñ bi diglewul ñi juróom. sëñ bi dama la jox exemple. non boo may jox exemple da nga may jox exemple lu baax. exemple doo xam nga exemple da nga ne exemple sànq nga ne sëñ bi bu ko waxoon da nga koy def léegi sëñ bi nee na. léegi yow dafa bëgg nga julli tisbaar nga koy julli juróom takkusaan nga koy julli juróom. parce que sëñ bi du ñu maanaam sëñ bi du ñu. non su ko waxoon laa du ko def. su ko waxoon parce que sëñ bi du ñu wax loo xamante ni nekkul lu dul diine islam. dama de su ko waxoon est-ce que di nga ko def. góor li ma la xanaa parce que sëriñ bi duñu parce que duñu ko digal moo tax lépp lim ñuy digal ci lu baax. su ko waxoon est-ce que di nga ko def man dama bëgg ñu ñëw dama bëgg après ñu dem ñu ñëw ci kii bi daa fa ma bëgg ñëw ak yow. su ko waxoon est-ce que di nga ko def. parce que li nga may laaj maanaam li mi ngi mel ne lu mënul nekk nga ni est-ce que bu ko sëriñ bi digle woon. parce que sëriñ bi yow yaa ne sëriñ bi bu la digalee jaam bu fekkee sëriñ bi ko diglee da nga koy def man maa la dama la jox exemple sëriñ bu ne day leen julli ñaar fukki rakk balaa ngeen tëdd nga ne bu ko diglee da nga koy def léegi sëriñ bi bu ne woon. tisbaar léegi juróomi rakk laa bëgg ngeen koy julli. da koy def. mooy li ma la tontu ba léegi rek mooy maanaam yow li ngay bañ a dégg parce que lim ñu woo ci lu baax la ñu woo. parce que maanaam woowuñu ci lu bon lu baax la juróomi rakk kay Faatiha ngay tari saar ngay tari loolu kay lu baax la léegi sëñ bi bu la ko waxoon da koy def. non baaxul parce que suñu borom ñeenti rakk la ñu wax. niki noonu nag baaxul. parce que suñu borom diglewu ko. waaw. ci loolu nag moo tax màggal baaxul ndax dafa woote loo xam ne suñu borom diglewu ko. déedéet parce que dafa woote. parce que wootewul non mu ne ci dabaa ñëw day yokk tàngaay quoi.